Serigne Jibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Jibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Jibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa séentum koor weerum koor des fois day am divergence lan moo ko waral ndax dañu sukkandikuwul ci calendrier islamique beneen laaj bi mooy dama gis ñaari ustaas yoo xam ne dañu génn ci weer bi ñu nekk ñu joxe benn ñu laaj leen ni leen ndax catholique bu génnee àdduna da nga fa war a dem fekk benn ndaw moo doon laajte moom papam moo la nekkal mais ku jigéen ki jullit la papam du jullit oustaz bi ni ko sa papa bu décédé amoo droit teg fa sa tànk lépp lu laaleeg dëj bi waroo fa dem ma bëggoon xam ndax noonu la demee dafa war a dem wala da ko warut a ñaanal boobu mooy sama laaj bi nga xamante ni moo di deuxième bi ak ci divergence bi nga xamante ni moom moo am. bu njëkk bi. waaw bu njëkk bi ci divergence bi nga xamante ni moom la ñu am ci oustaz yeeg ci commission yi. calendrier lunaire bi bu islamique lan moo tax muy am divergence chaque fois weer bi fii la feeñ nag feeñul boobu mooy laaj bu njëkk bi. waaw xam nga weer feeñ na feeñul ku ne sa dara ji nga wut affaire weer wi taxaw ñoo jóg de weer wi taxul nit ñi jóg dara jaa tax ñu jóg ku ne sa dara ja mais bu dee weer wi kenn nit mais kañ lañ am commission kañ la Sénégal kañ la am commission te Sëñ Touba ci Alaaji Malick ba léegi amuñ commission. léegi lañ am ba nga ji commission dañuy fay dañ leen di fay ki ko jiite looloo tax waaye bu doon ngir yàlla rek ku ne na séentu sa bopp weer wi soo gisee ñu woor yi soo gisee ñu woor loolu la soomoo li ru'yati wa aftaroo li ru'yati su ngeen ko gisee woor leen bu ngeen gisee woor leen ne jeex na waaye wuuti fii jàll fii kii ne man tijaan la kii ne man murid xaadir la kii ne man layen la kii ne man ibaadu rahmaan la kii naan lii la wëndëng laa mais du sotti wëndëng yi du sotti donc kon weeru koor na ko ñëpp séentu rek mu jeex man de du ma tënku ci man mii tënkuwuma ci kon commission mukk man daal ku gis woo ma boo ma woowee rek ma wori boo ma woowee ma woo man loolu man tënkuwuma ci loolu ay commission gii du ma ci tënkuwuma ci su leen neexee ñu wax lu leen neex du ma ko dégg du ma ci tënkuwuma ci parce que tënkuwuñ ci dëgg buñ tënku woon ci dëgg ma tënku ci man daal ku gis weer yi wax ma ku gis weer ma woor ko bu dee woor yi wax ma waaye weeru koor moom noonu lañ ko war a defee ñëpp seen bu njëkk mag ñi dañ naan yéeg ci garab yi xale yéeg ci garab yi ñu séentu ba xam danañ seen ñu naan weer waa nga nële weer waa nga nële weer waa nga ne ñu ñëw di ko wan mag ñi ñu naan taafeer jël cox nga tibb ko sa loxo ne taafeer weeru jàmm ne ko nii def ni nekk looloo laa xew mais léegi kenn du séentu weer taluñu ko sax ay tubaab lañu taluñu séentu weer ay weeru feeñ na ñu ne woor nañ weeru feeñ na ñu ne woor nañ jeex na. te bëri na Sénégal ma duggaal foofu te bëri na Sénégal événement yi nga xam ni ci weeru wolof lañ ko jàpp mais yooyu comme lu ci mel ne màggal Tuubaa weeru wolof lañ ko jàpp gàmmu weeru wolof lañ ko jàpp mais yooyu ñëppay dëppoo ci benn weer wi mais comme lan moo tax saa su ne problème weeru Korité rek la mën a am. waaw xam nga bu dee tijaan mbooloo boppam la bu dee murit mbooloo boppam lii nag ay mbooloo la. ay mbooloo la tijaan duñ wuute suñ xoolee rek ne lii la murid ne lii la ñu doxal loola waaye ñun nag ay mbooloo lañ wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yàlla nee na yéen ñëpp na ngeen mooy ci genn buum bu leen teqale ko mais loolu mooy dëgg waaye teqale ko ñi aw fi loolu dëgg dañoo war a àndandoo nekk benn xam ne ay julli lañ innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum yàlla ne ne yéen ñi gëm yàlla ay mbokk ngeen ñu bokk nag dañ ko yéwénal mooy loolu bu ñuy gisee ñii d'accord waaye nag
tijaan daal la ñu ne baax na xaat murid la ñu ne baax na ñoom ñu nga seen mbiri am nañ seen calendrier bopp mu ngi koy waaye daal calendrier jullit yi moom amul wala sa yoon ndax sama beneen laaj moo di ndax jullit war na mën a dem ci dëju catholique ndaxte dañu gisoon benn sortie ñaari oustaz ci weeru koor bi ñoom ñi nga xam le ni jullit amul droit tege wala mu taqe wala mu laale foo xamante ni catholique dafa wàcc liggéey. boo amee dëkkandoo soo amee dëkkandoo buy catholique demal suñ ko weddee nañ dem ci téere yi nañ dem rek ci téere yi loolu soriwul loolu du lu sori soo jàngul da ngay ñeme yàlla da ngay ñeme yàlla lu la neex nga dugg waaye boo jàngee da ngay xam li ngay wax nit dafa war a xam li muy wax moo gën waaye wax loo xamul doxul catholique ngeen bokk mu dee demal jaali ji ko demal la ñuy def doo ci def dara waaye da nga dem jaali ji ndax dëkkandoo gee tax àqu dëkkandoo la àqu dëkkandoo ngay seet àqu dëkkandoo nga naan nga boo ko wëree fu ne da nga ko gis waaye nag gis nga mbiru catholique bi moo tax ñu réyal ko catholique lu mu doon ñu ngi ci diine ci yàlla wax na ne ñoom ñoo ëpp yërmande ci ñun ci ñeneen yowóor yi yëpp ñoo ñu ëpp yërmande waaw kon donc lu tax catholique bi dee doo ko jàlli waxuma la ak sa baay dañ ne la su fekkee ne dee na te catholique la yow jullit nga soo demee àndal ca rob ba defal lépp waaye bul def la nuy def suñ demee nag ba ne gannaaw yow doo ko dugal bàmmeel da ngay jaay fulla bàyyi ko fa jëlal sa papa dugal ci bàmmeel ba lii de mooy téere yi lii nekk ci téere yi lii wér lii moo wér moo nekk ci téere mais doo ko ñaanal ñaan moom doo ko def waaye da nga ko jël dugal ko ci bàmmeel gannaaw nanguñ koo dugal gannaaw ne da ngay jaay fulla di ne doo def li ñuy def nga yenu sa bàyyi dugal ca bàmmeel ba suur ko dagan na fépp la dagan. beneen laaj bi moo di jamono ji gis nañ ñoo xamante ni dañuy tegg ay cotisation ngir louer appartement wala ngir dem ci yenn boîte de nuit yi def fa comme li ñuy waxee tijji saison comme biñ ko tëjee woon loolu ndax ku am woor ba weeru koor jeexintal boobu war na mën a nekk ci yow am déet. wooroo boo wooroon doo jeexital loolu xam nga woor lu baax li ngay def dañ ne la boo wooree continuer ko bul defee ni weer wi rek ngay woor pare ci déedéet dañ ne la boo wooree continuer ko waaw continuer loolu yow yaa ngi woor ba koor gi yaa ngi séentu weer wi ba muy ñëw ba bëgg a jeex ba muy ñëw nga ne nañ tëj saison bi ñaari fan a dee tey ñu yegg ci ko wala ñetti fan lu ngeen koy tëjee mooy njaalo nañ njaalo rek su weeru jeexee nga ne nañ njaalo jeex na ñu tëgg ay musique fecc mi li ngay gis yëpp julli dee koy def fecc mi ñëpp ñoo koy def julli dee rek li nga chrétien yi ñuy tooñ nii dañ leen yab rek ak danoo yaru rek nga xam ne duñ dugg ci mbiru waaye buñ yaree di koon réew ni ñun kon nga xam mais nag duñ ko def nit dafay xam foo war a yem da ngay xam foo war a yem nit ki la tooñul bu ko tooñ ki la laalul bu ko laal ki la deful bu ko def loolu mooy dëgg waaye ñun nga xam ne bu weer wi ñëw ñu ne nañ ko tëj ak njaalo su weer wi jeexee ñu ne nañ ko tijji ak njaalo boole misi yi ñuy tëgg yëpp ñëpp ay julli lañ ñëpp ñi ci ëpp ñëpp ay julli lañ ne lañ wax ne moom lañ duñu ay julli waaye dañ ne jullit leenu parce que kuy jullit wax dëgg yàlla nag soo wooree weeru koor ba mu sell soo wooree da nga ko gën a sellal da nga koy gën a baaxal waaye woor weeru koor ba mu jeex nga teg ci am pecc ak ay ndaw ràbbi nag yu kenn xamul loolu loolu dem nañu ba naan yéen ustaas yi seen saison mi ngi jeex seen événement muy maanaam seen mercato bi léegi ñoom nee nañu après koor gi réew mi dana daanu ndax yéen ustaas yi seen événement mi ngi jeex ñoom ñooy jël. waaw seen waxin la bu leen neexee ñu wax loolu man de sama bopp laa xam. sama bopp man du ma fayeeku rajo bii nga ma gis du ma fayeeku télé bi du ma fayeeku. du ma fayee ko rajo ba ma nekk du ma fayee ko daara yi sëñ Babacar di 10 octobre 90 laa ko jël sëriñ bi mësumaa jox dërëm maa fa ne ba tey jii maa fa ne 10 octobre 80 kenn mësumaa fay Oustaz Diène mës dama woo ne ma Ibrahima lii dafa métti
te ngaa bàyyi xale yi di la jox 200 francs par weer ma ne ko papa bàyyil ma jéng ko rek parce que suñu fa defee ay 200 francs xale yi niñ bëree xaalis boobu gars yi dañ naan kenn nit mënul jàngal ñi nañ ci bokk fekk jubluwuñ ci jàngale dañoo bëgg yàq daara ji mu ne wax nga dëgg kon nag loo gis rek ne loolu la ma ne baax na gis naa lépp li ma gis yëpp gis naa ko mais dara yàlla def na daara ji dox na mage naa li ma doon wut am naa ko jeex na du ma fayeeku daara du ma fayeeku conférence du ma fayeeku gàmmu du ma fayeeku dara man sama bopp laay laayil man nag sama bopp laa xam xaw ma keneen du ma wax ci keneen fekk koo ko deful loolu man li may wax sama bopp laay wax ñoom nag bu fekkee seen saison la ñoo xam bu dee seen saison la ñoo xam parce que ku ciy fayeeku itam da ngay am problème waaw bu dee seen saison la ñoo xam waaye daal li ma bëgg mooy ñun daal nañu góorgóorlu xaalis jarul lenn ni xaalis jarul bakken kii dañ koy moytu bakken dafa saay-saay loo dugg moo la ci dugal seytaane dafa saay-saay loo yàqu moo ko yàq iblis dafa bon loo dugg moo la dugal yii ne gannaaw baaxul nañ ko moytu loolu rek la bu baax kenn du wax tabaski korité la ñuy wax waaw xam nga korité ak tabaski yëpp a ci yem ñoom ñëppay wut xam nga nit ki ku ne ak li la ñor weer wi ñii koora leen ñor woori nañ jeex na ñii luñ sol lañ bëgg nañ leen ko jox waaye bu fekkee ne loo sol nga bëgg cheveux naturel wala nangam loolu du ko daj jotewu la koor gi dara jotewu la koor gi dara ki la nopp rek la jote nga nopp ko mu jeex waaye li gënoon mooy nga woor ko sellal ko ñaan ko sa far mu may la ko su ko amul nga bàyyi ko waaye ñaanoo ko far wi sellaloo defoo dara da nga koo forcer da nga koy forcer sama nangam jox ma ko sama nangam jox ma ko loolu du koor da ngay woor ngir yàlla bu jeexee nga jeexal ko ngir yàlla waaye laaj ay souvenir ba jaral la nga joxe sa bopp loolu dara jaru ko jigéen dafa noble dafa noble jekkul ci moom jëkkëram sax bu ko xamee daf ko war a jaaxal jëkkëram rek sa jëkkër rek bu la xamee war na laa jaaxal waxuma la ak nag koo xam ne du sa jëkkër fay la jox la déggoo waa jooju wax naan ci charia dagan na nga amoo dara nga dem njaalo pour loo dundee am na ko wax loolu waaw kooku day dof lu rek parce que gis nga am na masala yoo xam ne génne ko amul njëriñ ban njëriñ la am na masala yoo xam ne génne ko amul njëriñ fi mu ko teg mooy boo yorul ba war a waaye ma ne fii réew mi tollooguñ fa waaye te yay encouragé njaalokat yi waaye du mënoo bàyyi loolu day encouragé ñuy njaalo dëgg la da leen di encouragé parce que ki daan def lu bon nga wax loolu mu ne alhamdulilah waaye nag li ma neex yàlla ngi fi yàlla moom xam na lépp yàlla xam na mën nga ko wala mënoo ko yàlla xam nga am na ko wala amoo ko moom xam na ko nit ñi dañoo bàyyi xel yàlla gis nga yàlla boo ko bàyyi xel rek sa mbir doo ci dugal nit yàlla lay doon soo bàyyiwul xel yàlla nag da ngay calculer nit ñi jaruñoo calculer nit ñi duñ dara fi lu ñu dugg génn ci lu ñu dugg mën nañ cee génn waaye yow nit ñi seen wax jaru soom lu ñu dugg mën nañ cee génn dañuy xas fi nit saaga fi ñëpp jëlandoo ci moom ñëpp jëlandoo ko di ko saaga di ko xas xëy génn ci di ko wax lu baax loolu mooy lan loolu amul njëriñ da ngay wax nit ki li nekk ci yow te yàlla tax waaye yow daal ku la neex saaga diw daal wax na benn wax nañ partage saaga ñi daggi saaga ñi ngeen ba mu yàgg ngeen bàyyi ko dem ci keneen loolu dul àdduna da ngay nekk nit ku nite mooy àdduna waaye àdduna doo nekk nit ku nitewul waaw c'est ça. kon yaakaar naa ni oustaz fii baax na macha allah mu mel ne que ñëpp laaj nañ luñ bëgg laaj te it wax fa dëgg yàlla boo amee kilifa des koy sakanal oustaz macha allah di la masawaat coono bu baax a baax di la masawaat coono te di lay ñaanal la baal xaq di la baalu xaq bu baax a baax di lay ñaanal oustaz li ngay di wax junni koor
barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw maa ngi leen di sant waaye ma sant kenn. ma sant ñaar sax. Mbay Jóob Sattaar ak soxnaam Aminta sama ñoom ajjuma bi paase. Mbay Jóob Sattaar daf ma woo ma dem fa. mu yëkkati 1 million ne ma sa suukaru koor jox ma ko. jabar ji yëkkati mbubb mi jox ma ko. macha allah. biñ ma ko joxee. mënumaa wax nag maa ngi toog rek. mënumaa wax ak ñoom parce que damay liyaa rek. bi ma génnee ba dem mu ne kii lii daal wóorul kii ni mu mel am na fu mu toll. ma départ ñu woo Mabba. ne ko na wàññeeku ñu yóbbu ko clinique parce que kii ni mu feebar daa feebar. ñu yóbbu ma clinique fay ko def lépp. ma dem fa ajjuma samedi ma génn dem conférence. waaw ñu xëccaan ma boo ñëw samedi fanaan fa dimanche ma dem Kaolack conférence parce que fekk na ma wax koo pare. fekk na ma dige ak samay nawle. ti dige bor la. ti Maodo ne wafil ifaawun fa aw fo. nee na matal kóllëre lépp a ngi ci. ku matal kóllëre yàlla matalal la ma matal kóllëre. benn bi maa ngi ko defee Dakar. benn bi ma defee ko Kaolack. bi ma ñëwee dimanche ma yegg si ay 2 heures et quelque. pare naa conférence ba ñëw. ba ma ñëwee ma jubal clinique ba ñu ne ma yow da ngay font rek. ñu monteel ma perfusion di ma ko monteel gis nga lii ma sawar a kas bon. ci loolu laa ko jëlee. ñu téye ma ba médecin bi ne sawa léegi mën naa dem waaye nag na wàññi ba ci kanam ay mënoo wàññi. kon Babacar Diop dama koy sant. di sant jabaram. di leen gërëm. mbubb mii jabar jee ma ko jox. te fa ma nekkoon ñoo ko fay. ñoo ma fa yóbbu ba muy clinique Madeleine. clinique Madeleine la. waaw ñu toppatoo ma bu baax nag ma docteur yi kenn amul jàmm ku ne. ñëpp kenn amul jàmm. bi ma paree ma jaar këram ne il faut ma gërëm ko nag. ma dem këram mu ne ma Ibrahima li ngay def ci nit ñi di sonn ci nit ñi. itam yow bu nit di sonn ci yow du ko tey. waaw ma xam ni wax na dëgg. waaye nag du ñëpp a ko xamee noonu. tiit man ba ma koy defal foogu ma ko woon sax. waaw donc kon nag ku la defal lu mel noonu da nga koy sant. Babacar Diop di sëñ Babacar Diop. Sattaar dañ koy gër Sattaar nag mooy sutura. mooy lu yàlla muur. mooy lu yàlla muur moo tax ñu tuddee ko société bi tudd Sattaar. yàlla daf koy nëbb saay-saay. mu defal ma Sattaar boobu. man nag mu wér ak ma bañ a wér naa sax. wér naa parce que kàttan rek a ma dese. waaye li ma defal kenn mësuma ko defal de ci àdduna kenn mësuma ko defal. li ma Mbay Jóob dafa defal kenn mësuma ko defal. kenn mësuma ko def moom rek ma ko mas a defal moo tax maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm kenn mësuma koo defal du ndey du kenn moom rek ma ko mas a defal dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay maa ngi moom comme ñu bokk ndey ak baay te sàkkuwuma ko ñaanuma ko wuutuma ko xalaatuma ko sax xalaatuma ko woon mu defal ma loolu na ko la ko defal war nga koo sant war nga koo gërëm parce que ñi ñuy defal te duñ sant man bokkuma ci man ku ma defal ma sant la ku ma defal ma gërëm la parce que am naa li may defal kon boo ma defalee ma sant la gërëm la mais Mbay Jóob ku baax la daan na yónnee ceeb ci daara ji daan na fa def lu ne ma defa ne waaye gii yoon baax na de ku baax la donc loolu nag laa doon bëgg a tëjee wax ne réew mi nag ñu demee xel demee sago rek demee xel demee sago dañ leen demee xel rek demee sago xel ak sago daal baax na waaye réel baaxul day tax nga dal ci dara rek waaw nañ demee xel ak sago rek asalaam
Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo télé boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saa yi boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa